maanaam daal lu bari ci dundam daf koo sànk ci loo xam ne dëpp la ngërëmal yàlla amaana def na baa mu wax baa mu jëflante noo xam ne bokkut ak la suñ borom digle lu bari ci dundam waaye nag tawféexi suñ borom dabaatal ko mu xam-xàmmee bëgg lu baax bëgg a joyanti ko nag wëlbatiku jëm ci lu baax kooku it sëriñ bi mi ngi koy wan ne yërmande yàlla ba tey rek mi ngi ci kanamam di ko wan ne bu góorgóorloo it mën naa dabaatal lu bari wa man tadaaraka allazi qad faata min allaha wa amara al awqaata ne képp koo xam ne jiim naa dabaatal li ko raw ci ak dundam fekk muy koo xam ne lu bari ci dundam dem na ci ak neen wala mu dem sax ci mooy yàlla waaye nag léegi daal bëgg naa jiblu boroomam bëgg naa jëm ci njub sëriñ bi nee na ba tey rek na xam ne yërmande suñ borom ak njéggalam mi ngi ci kanamam waaye bu waa nag la ci jiitu nee na mu taxaw nag ci téye waxtu yi suñ borom yi waxtu julli yi mu fonk ko wa amaral awqaata mooy mu dundal waxtu yi fexe ba waxtu yi mu di ko julli te di leen julli ci seen waxtu góorgóorlu ci yeneen ndigal yi ponk lislaam yépp mu téye ko boole koog tuub gu sell bi tawbatin nasuhi wal iqbaali ilal ilaahi faaza bil kamaali boole koog tuub gu sell tuub gu dëggu jiblu boroomam su boobaa nee na faaza bil kamaal maanaam dana mën a am texe gu mat sëkk dana mën a mucc ëllëg yowmal qiyaam ndax idraak sax mën nañ ko wax mbirum dabaatal waaye dabaatal lu jafe la dabaatal moom jafe na lool waaye nag nit ki mën naa dabaatal aw ñaawteef maanaam ab safaan bu mu defoon mu dabaatal ko ci tuub ak góorgóorlu nga xam ne am na luñ ko binduloon ci ñaawteef ñu supprimer ko effacer ko ci coobare yàlla it léeg-léeg muy effacer bàkkaar ba noppi bañ koo bàyyi noonu waaye jël bàkkaar ba loolu ñu toll mu defaat ko ci aw yiw maanaam nit ki def aw ñaawteef suñ borom jéggal ko ba noppi defal ko yiwu toll ni bàkkaar ba nga ne bàkkaar ba lay soppi aw yiw loolu itam suñ borom dana koy def waaye daal li ma bëgg a wax ci jafeek dabaatal mooy li nga sàggan ba defoo ko tey ci lu baax ba mu rëcc la ëllëg nga ne danga koy dabaatal ga du yomb ndax bis ba nga ko bëgg a dabaatale la nga def nga ko te mënoon naa ànd ak fekk nga def la nga war a def ci bis bale waaw maanaam lépp loo def tey nga dabaatale ko démb daal li ma bëgg a wax mooy lii nga def tey mën nga koo def tey nii ba noppi fekk démbin nga defoon la nga war a def waaw waaye nag bu dee bàkkaara jëf ci ñaaw moom mën nga ko dabaatale ci tuub ndax boo tuubee day tax ñu supprimer ko boo tuubee dañ la koy jéggal waaw waaye bu dee jëf ju baax nag moom joo waroon a def te defoo ko nga xam ne démb nga ko waroon def te defoo ko mënoo ko def tey ndax tey moom loo def tey rek xaj na ci tey te nii nga ko defee tey mënoon naa ànd ak dimbit fekk nga def ci la nga waroon a def waaw waaye daal ki nga xam ne itam def na ay ñaawteef waaye mu nangoo tuub gu sell dellu ci boroomam sunu boroom da koy jéggal bàkkaar yooyu yëpp te su ko boole góorgóorlu nag téye ci ponki lislaam yi di ci góorgóorlu ngeen dana am texe gu mat sëkk tuub nag mag ñi dañ ko daan misaal ci ku joggi aw xal nit bu joggee aw xal ñetti mbir mi ngi foofu bi ci njëkk mooy ki joggi aw xal moom ku teel a teggi tàngam lay doon aw xal moom kenn du ko joggi ba mu lakk la nga di ci gën a dij sa tànk ak di wax ne dangaa joggi aw xal déedéet lay yëgle ne joggi nga aw xal kay moom teggi ngay teggi sa tànk lay doon ku gaaw a teggi sa tànk ngay doon loolu nag mooy tarkul maasi mooy bàyyi bàkkaar bi ci boppam kon li njëkk ci tuub mooy loolee nga def te waroo ko def ba di ko tuub nga daal di koy bàyyi ba tey gis nañ ne ki joggiw xal itam ginnaaw bu teggee tànkam dana rëccu lu mu doon xoole ba joggiw xal loolu mooy ki def bàkkaar bi itam na rëccu def gi mu def bàkkaar bi bu mu ko neex na ko naqari ci boppam mu rëccu def gi mu ko def kon bàyyi bàkkaar bi ak rëccu def gi mu ko defoon bi ko ñetteel mooy gis nañ ne ki joggiw xal itam incha allahu dana fas yéene dootu joggiw xal te di ko tey dootu joggiw xal te di ko tey
kon ki def bàkkaar bi itam ginnaaw bi mu bàyyee bàkkaar bi rëccu def gi nga defoon mooy fas yéene dootu ko def mukk te di ko tey fas yéene dootu defaat bàkkaar bi mukk te di ko tey nga xam ne kenn néewul sax bàkkaar bi dootu ko defati ci dundam faaw ndax doomu aadama dafa néew doole te saytaane daa bari doole te waxtu wu nekk mi ngi koy topp ngir juumloo ko moo tax bàkkaar ba sax ëllëg yàlla mën na ko nattu mu defaat ko waaye daal bu mu ko neex na ko naqari ci boppam te na ko rëcc te su ko defaatee itam na ko tuub su ko defaatee itam na ko tuub nit mënta dogu ne sama dund gi duma ci mooy yàlla mukk waaw ndax nit dafa néew doole loolu ci ndimbalul yàlla rek lay amee ci jaamam waaye nag li la war te nga war caa mën a dogu nag moom mooy du la neex saa boo ko defee itam dooley seytaane la ak rëcc-rëcc waaye du loo xam ne daf laa neex ci sa bopp nga di ko bégee ba di ko def waaye nag fu la seytaane man ne ba def loola bàkkaar itam nga nangoo tuub te xam ne suñ borom li feeg tàyyi woo ci di ko jéggalu du tàyyi mukk te ci di la jéggal te saa boo ko jéggaloo tam yi dëgg ci yow mu jéggal la suñ borom bàkkaar yépp lay jéggale bàkkaaru shirk sax dañoo wax ne rek ki ko tuubul la ko dul jéggal waaye ku ko tuub sax mu jéggal la ko ndax bàkkaar yépp lay jéggale loolu moom moo ko wax ci alquran innahu yaxfiru sunuba jamian tey ki egg ci naan la ndax doo tuub ngir ma jéggal la kooku mel na ne pare na ngir jéggal la afalaa yatuubuna ila llahi wa yastaxfirunahu wallahu xafurun rahim kon bul sàggane tuub benn yoon noonu ko sëriñ bi di waxee ci masaalikul jinaan nit ki bari gu muy bari lu muy def bàkkaar bi saa bu tuubee rek bu yàggee mu defaat ko saa bu tuubee bu yàggee mu defaat ko bu yàggee mu ne nag man léegi damaa yab yàlla ku toll na yàlla ba noppi saa yu ma tuubee di ko defaat daal yab yàlla la léegi daal naa bàyyi ba mën koo bàyyi complètement ba mu leer ma ne du ma ko defaat ma door a tuub sëriñ bi nee na loolu ci pexey seytaane ci la bokk ci pexey seytaane la kaydul iblis la li may def daal moom saa yu ma tuubee rek defaat ko naa bàyyi ba mën koo tuub sëriñ bi neen loolu ci dëgg pexey seytaane ci la bokk bàkkaar bi moom saa boo ko defee rek tuubal saa boo ko defee rek tuubal te saa boo tuubee te ñetti sart yi daje ji it li wér te wóor mooy sunu borom jéggal na la subhanahu wa taala mooy naqari na la te fas ko yéene doo ko defaat te bàyyi nga ko fa saasa su la seytaane man ma ne ba delloo la ci it nga tuubaat rek kon nee na tuub gu sell daal su ko nit ki defee wacc ci gannaawam lam def ci gannaawam ci lu mu warta def lépp mu bàyyi ko dëgmal boroomam téye ci ay ndigalam tuub gu sell nee na faada bil kamaali nee na kooku dana texe gu mat sëkk ëllëg yowmal qiyaam kon boo xool da ngay gis ne sëriñ bi wax naa ndaw liy door a jóg ci bànqaas yi mu war a téye ba du daanu fi mu war a jaar ba ak dundam jub ki nga xam ne it dafa xawoon na sàggan ba lu bari rëcc ko ci dundam sëriñ bi wax naa ak moom wan na ko ne sa borom ba tey mi ngi fi ak yërmandeem man ngaa jéem a dabaatal say ñaawteef ci tuub suñ borom jéggal la ko ndigali suñ borom yi nga yuutuwaat ko te téye ko te góorgóorlu wane ne kooku itam su ko defee mucc gu mat sëkk da koy mën a am yàlla wax ne haakum nasihati lakum fa tarbaahu dunya wa oxra maha qawmin aflahu sëriñ bi daane lii kat téye leen ko sa ak laabire la guma jëme ci yéen haakum nasihati lakum mi ngi nii téye leen ko laabire gu am solo ngi nii koo xam ne su ngeen ko jëfandikoo rek da ngeen bari aw yiw lool da ngeen ci jëre yiwulul jeex adduna ak àllaaxira te ëllëg fu gaa ñu texee ña taxaw da ngeen fa taxaw kon ndénkaane bu am solo mi ngi nii waajur yi am nañ ci wàll ca nañ war a taxawoo seenu njaboot gi am nañ ci wàll ca nañ war a déggali seeni waajur ki jàpp ne dundam tam yàqu na wala sànku na ngir yu bari yum def itam am na ci wàll na xam ne yërmande sun borom mi ngi fi kon yàlla ñu sun borom boole jéggal suñuy rëcc-rëcc te soppil ñu ko aw yiw te fulal ñu suñuy jëf ci mbaaxam ak yërmandeem jërë ngeen jëf afala yatuubuna ila Allah
والله غفور رحيم. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع